Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. asalaamaaleykum mbokk yi daal leen ak jàmm ci bile jotaay xibaar juróom-ñeenti waxtu jot ca garage taxi Mérina garage taxi Kahone garage taxi Sara ak garage taxi Sibassor jot itam sënkem fii ci studio Alima Marlo ñu dikk ak yéen ci xibaaru suba gi ci kàllaamay ko ci àttal bu ngeen taxatloo tuuti rek ñu jukki leen li ci gën a fës bokk na ci bépp chauffeur bu alkaati yi jàppati lañ lay fayloo ci sa Wave mbaa ci sa Orange Money lay jógee ko am ñu ko rafetlu waaye nag secrétaire transport bu Kaolack ne mbir ma tey na xel lool. ca geneen wàll ga secrétaire général national si nag Serigne Kouta ne mbir ma àndu ci tey ëllëg waxi nopp nañ leen may jàmm bàyyi leen ñu liggéey ndax fañ leen bëgg a yóbbu àggaguñu fa daa ngeen ci dégg Cheikh Tidiane Diagne la ñëpp di waxtaanee jamono ji muy càmbar beeg saytu ba am ci parrainage yi bu ko ñuy rafetloo ña sa des dañu ko ñaawlu xalaat yi waroo lool ci mbiru conseil constitutionnel daa ngeen ci dégg Aline Badara Diop taxawaayam ci rajo bi taxawaayam ci Mérina ak fa mu yóbbu Alfayda tey ji waaye itam jàmm ji am diggam ak taskatu xibaar yi jàmm ji dox ci diggam ak kilifa yi ngànk dëkk bi tax na rek dina dégg jaajëf daanu ko sargal delloo ko njukkal moom El Hadji Ibrahima Gaye ci nga xam ne rek moom mooy Fallou Kébé tëgg li nga xam ne moom mooy 72 heures Sine Saloum moom moo ko xamle daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi te bitim réew daañu dugg ci roppalaanam moom soxna Ngoné Ndiaye ren ànd ak moom ca France Allemagne Équateur ak Grèce tàggat yaram daañu waxtaanee football amateur ak Serigne Moussa Kane li yéene kaay yi xëy tey ji daan ci ànd ak El Hadji Seydina Omar Cissé bi lépp yembe mbokk yi xibaar yi daal di buur ñu ñaanal leen te wala taloo lu ñu dikk ak yéen ci àttal gi from fatigué gannaaw bàkk bi lay doon. Le journal Ndeye Khady Sadio. dal leen ak jàmm mbokk yi ci bile jotaay xibaar El Hadji Libaas Mbaye moom laa janool ci wàllu ko xarale gi ngir dégg-dégg bi mën di leer nañ leen ko waxee noonu la ñu koy dooree muy mbiru parrainage bi nga xam ne rek mooy la conseil constitutionnel nekkee muy càmbar beek saytu bi ba tey ci rek lu tollook ñaar fukk ak benn candidat ci ñaari téeméer ak lu teg ci candidat yi ñi nga xam ne nag seen xam-xam dafa màcc lool jëm ci wàllu ko politique daal dina ciy def rek ab jàngat Aline Badara Diop am na kum ci taseel ci waajtaay élection présidentielle 2024 ak ceytu bi nga xamante ni conseil constitutionnel mu ngi koy def waxtu bi ñu toll la jàpp nañu ni li tolloog ñaar fukk ak benn candidat ñoo validé li nga xamante ni moo di seen candidature lim bi la takk woon na lool ginnaaw bi ñu sukkandiku ci ndaw mi lay xam-xama màcc lool ci wàllum politique mu jàpp ne candidat yu bëri yi nga xamante ni amoon nañu ko lépp moom bokk na ci wàllum sabotage Idrissa Diop. waaw ci parrainage temps yi ñu ngi gis conseil constitutionnel di ci attu mais nag liñ ciy gis mooy am na suñu bëri ñoo xamante ni ay candidats yoo xamante ni bokk nañ ci élection yii nii mais dañuy ñëw da nga ci gis daal benn dañoo mel ni dañuy foowee xelu sénégalais ay candidats yoo xamante ni ñoom li ñuy def si seen bopp sax gëmuñ waaw loolu daal gis nañ ko ce qui fait que souvent ngay gis ay doublons yu bëri di am ay candidats yoo xam dañuy créer seen i député yooyu yëpp di ci am quoi jëluñ élection yi au sérieux quoi c'est y a certains candidats yi. deuxième tour moom kenn mënul fexe ba du am ginnaaw tendance yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko. si contexte bi ñu nekk nii xam nga suñ jëloon élection yii la weesu nga xamante ni boobu noonu 5 candidats rek lañ amoon boobu dañoo bëggoon nga xamante ni voix yi duñ dispersé wu mais bii pas élection yi booy xool contexte bi nga organisé dafa mel ni loolu lañ ciy bëgg moo tax il faut que candidats yi dañuy bëri candidats yi bii pas day bëri loolu nag su amee mooy waral souvent élection yi nañ ci nit ñi sóoru ne deuxième tour dina am kenn du ko mënoon gagner par premier tour. contrôle wàllum parrainage ca conseil constitutionnel jàpp nañu mooy étape bu njëkk bi nga xamante ni candidat bi moom war na foo jaar ngir ko mën a bokk ci élection présidentielle yi nga xamante ni fas nañ ko amal ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février li ci gën a fës nag bokk na ci ñaari jigéen dong lañu ci gis lii mën nañ wax ne wàllum parité bi nga xamante ni instauré nañ ko fii suñu réew di Sénégal fës na ci lool ñaar fukk ak benn candidat ñoom fas yéene jongante ginnaaw saytu mu njëkk bi nga xamante ni conseil constitutionnel def na ko wante laata boobu nag des na xam fan la wànnante mujjee gëtam. jaajëf Aline Badara Diop dañuy des ak moom Idrissa Diop la mu xam le nag mooy politique nag ci Sénégal naxaate képp moom moo ci ëpp ak intérêt personnel leneen la mu jàpp ne mënatu la nekk ci réew mi mooy ni rek jigéen jiite ko Idrissa Diop ak Aline Badara Diop. gis nga buñ gisee bi ñuy def contrôle parrainage ba léegi ñu jëlagum si nga xam ñaari rek ñoo ci jàllagum ay jigéen bokk ci ñi nga xamante ni jàll nañ ci ñi nga xamante ne ay candidat la dama ne loolu noonu mun nañ ne d'une part dañ ci xoolaale li nga xamante ni mooy loi parité bi loolu la ñuy fexee mu jëmbar ko pour ñu ne Sénégal kat ba léegi parité mu ngi am Sénégal mais actuellement nii ñu tollu Sénégal pereekuñ foo xamante ni dinañ élire ab jigéen mu nekk président du Sénégal loolu moom yaakaaruguma ko waaw politique bi comme ni nga ko waxee rek noonu la mooy nan la ñuy def ba nga xamante ni dëkk bi dinañ fexe ba mu nekk ci état de droit am ci mooy c'est-à-dire njub am ci li ñëpp bokk ñëpp jote ci léegi bu ko defee
defee justice ak lépp di dox l'art de gérer la cité loolu nag lañ ko mën a waxee mais nag fii Sénégal li fi am mooy c'est-à-dire que politicien boo xamante ni nañuy naxante su ma demee ba nekk ci au pouvoir man naay lekk samay mbokk di lekk war a ñi ma àndal di lekk loolu moo fi am Sénégal c'est-à-dire intérêt personnel la ñu xool mais intérêt collectif bi nga xamante ni moom lañ war a privilégier ci li ñuy wax naan ci politique loolu nag dañ ko dul xool loolu mooy waral souvent ñëpp dañuy ñëw rek di wax ni politiciens yëpp a yem parce que boobaa politicien li la ñuy def moo tax ab benn penseur boo xamante ni bu am xam-xam bu ñuy wax Machiavel da doon wax naan politique buñ ko def ci l'image yàlla buñ ko comme ça duñ def politique créé ko ci xam-xamu suñu borom mais dañ koy teg ci l'image bu nit te politique boobu la Sénégalais yi di def mooy politique bi nga xamante ni yow noo def rek ba nax nit ñi ba nekk au pouvoir loolu ngay def mooy li ñuy wax naan la fin justifie les moyens rek nan laay def daal ba nax nit ñi nekk au pouvoir ak bu ma demee ba nekk au pouvoir tamit nan laay continuer di nax nit ñi ba continuer nekk au pouvoir loolu la ñuy def Sénégal. mu ngi noonu loolu la ñuy def Sénégal ca geneen wàll ga Pastef ba ñu tas njiit la di Ousmane Sonko ay ñooñam la ñu xamle mooy la koy teree nekk candidat nekkul ca conseil constitutionnel ba tax na rek tey ak ëllëg moom mooy doon seen candidat ña ngay sàkku rek ci ay ñooñam ya nekk fii ci biir réew meeg ci bitim réew ngir ñu dugal seen loxo ci koppar ya ko mën a dimbali mu def campagne am muy levée de fonds Mamadou Lamine Diante ma ngay leeral njuuj njaaj ba mu jàppale rek moo am ca conseil constitutionnel. li tubaab di naan il faut pas mélanger les torchons et les serviettes moom la ñu gis yoon dafa ne booy déposer sa candidature da ngay indi quittance bu attestation confirmée am na ñoo xam ne nag dañ leen boole ci liste boo xam ne ci la ñu njëkk cité Ousmane Sonko nee nañu ñooñu mosuñoo verser caution waaye c'est pas le cas de Ousmane Sonko xam ngeen ni nag ci suñu ndaje bu mujj bi suñuy expert informatique wane nañu njuuj njaaj bu amoon ci conseil constitutionnel ñu jàpp ne nag xëy na looloo tax tey ñu gis ne daanaka ñëpp ñoo xam ne conseil constitutionnel daf leen wóoluwaat pour ñu ñëw seetu seen parrainage daanaka ñëpp jàll nañu xamal leen ne également que Ousmane Sonko mooy le seul candidat bi nga xam ne jot nañoo tijji enveloppe am te mandataire am fekkeewul te loolu yoon da koo tax ngeen jàpp ni tam Ousmane Sonko li taxoon DGE joxu ko fiche de parrainage mu dem ñu jël chèque am caisse de dépôt et de consignation laata ñuy gis ay pour delloo ko chèque bi fekk xaalis bi jóge nag banque Ousmane Sonko dugg ci keesu Sénégal te joxuñu ko attestation ndekete yoo Mohamed Ben Oumar Sine Diop nekkul ci fichier bi te am na fiche de parrainage am na attestation ndekete yoo Mary Teuw Niane nekkul ci fichier bi waaye jox nañ ko fiche de parrainage jox nañ ko attestation au niveau de la CDC. dañ leen wax également xibaar bi nga xam ne askan wi yëpp xam na ko ndaxte commission électorale nationale autonome bi nga xam ne moo war a saytu élection yi ndeke li ñuy vérifier parrainage yëpp moom yorul fichier loolu également ay yëf yu doy waar lañu ba tax na dinaa poser question léegi ñiy ñëw ñoom dinañ ci dellusiwaat ñu wax ñu ndax li xew nii yëpp jëmee ci candidature Ousmane Sonko sañ nañoo wax ne crise préélectorale la wala du crise préélectorale fu may daanalee rek mooy que ni na ñëpp xam ne candidature Ousmane Sonko tey jii lu koy dàq amul conseil constitutionnel bu dee dañuy saytu candidature am saytu dossier am liy dàq candidature Ousmane Sonko nekkul conseil constitutionnel xam nga fu ñu koy jëlee waaye nekkul conseil constitutionnel ba tax na ñun ba fu ñuy wax ak yéen ñii jàpp nañ ne Ousmane Sonko candidat la ndaxte Habib Sy dina si dellu soit léegi wax leen ban traitement la ñu réservé au dossier de Ousmane Sonko ba tax na ñu jàpp ne ba léegi il reste dans la course et sera candidat loolu moo tax nag mu woo sénégalais yi moo xam ñu nekk Sénégal ak ñu nekk bitim réew ci benn levée de fonds le dimanche 14 janvier 2024 pour que ñëpp participer ci jàppale ko mu préparer sa campagne électorale pour que au soir du 25 février li sénégalais yëpp di xaar yàlla mun ñu koo may. àggaguñ ca Mamadou Lamine Diante dañuy seet rek waa Mimi 2024 ñoom it indi nañu ay leeral te seen enveloppe ba ñu dugaloon seen clé ba la ñu xam ne nag mooy ñangank fichier ba ci caaxaan képp la ñu ne boole kook xeex ba dox ci diggante njiitu réew mi Macky Sall ak soxna Mimi Touré ñeel 3e mandat bi moo tax rek ba jàllul ci yooyu les parrainages Pape Diallo bokk ci responsable yi ma ngay tontu El Hadj Cheikh Tidiane Diagne. waaw xam nga mu jàlloon sax moo ñu njëkk a jaaxal donc mu bañ a jàll bettuñu parce que ba mu porté affaire u 3e mandat bi def ko yëfu boppam ca la xeex bi commencé loolu tax gisoo d'ailleurs mu nekk tête de liste ñëw ñu génnee ko ñu toog tuuti ñu ne ko léegi nekkatoo député mais booy génnee nit ki nekk nekkatoo député donc koy notifié mais bu fii may wax ak yow kenn notifié wu de toutes les manières ñun moom la ñu déglu moom mooy suñu leader mais xam naa ne li mu ñu wax mooy candidat bi nga xam ne de
l'opposition bi nga xam ne day saxal démocratie ci réew bi nga xam ne day dindi injustice sociale bi ci réew mi boobaa danañ ànd ak moom battre campagne ak moom incha allah rabi pour ñu am victoire au soir du 25 bu soobee yàlla. lu ngeen jàpp ne moo tax jàlloo leen. yomb na dañu yóbbu clé boo xam ne 14 régions moo ci nekk ñoom bi ñëwee ñu ne région Saint-Louis nekku ci te xam nga ñoom da nga fay bàyyi clé bi mu fanaan fa ñu ne dañ koy sele xam nga duñ koy sele ci enveloppe lañ koy jël def ci scotch kooku boo ko wanee gannaaw da koy teppi lu ko neex la ciy def mais 10 000 personnes non identifiées sur le fichier ñoom ban fichier la ñu liggéey soxna si ne la leen depuis 2017 fichier banque Boun Abdallah ne 2019 donc xam nga affaire yi bu ñu demee ba Sénat di def communiqué di wane ne moom fichier bi mu nekk nekkul à jour nga xam ne ça c'est du sabotage c'est pas un travail sérieux gis nga affaire du président affaire bu sérieux la c'est la rencontre d'un homme avec son homme jël ay xusma ñàpp pour ñu ñëw diriger Sénégal ñu ngi nax seen bopp. mais est-ce que mataloon ngeen dëgg-dëgg yi parrainage yéen ci seen gis-gis. yàlla xam na ne mataloon nañ parrainage amoon nañ sax dama ne la lu ëpp parrainage la preuve année 18 900 la ñu laajoon ñun 19 800 la ñu tegoon nañ ci 1000 xam nga ko matalul parrainage du yokk loolu mu nekk dëgg li ma la wax mooy xeexu 3e mandat bi moo nekk ba léegi ci diggante Aminata Touré ak Macky Sall. ba tey ci mbiru parrainage yooyu sax nag ñenn ci askanu Kaolack indi nañ ci seen xalaat ak seen gis-gis ci ñañu tey ak ñu jot a jàll Cheikh Tidiane Diagne moo taseeg ñoom ci doxantoom. gis nañ ay candidats yoo xam ne dañ leen a éliminé am ay candidats yoo xam ne jàll nañ mais ci suñu yaakaar man mi nga xam ne tey Serigne Mboup laa àndal musuma xam ne Serigne Mboup am na doole bu mu jàllee présidentielle musuma ko xam franchement maa ngi koy door a yëg bu dee Rose Wardini musuma yëg dooleem ci champ politique bi. mais Mimi Touré ak El Hadj Diouf mi ñu wax ne jàllul nag. non Mimi Touré ak El Hadj Diouf jàlluñu c'est pour des raisons point d'interrogation soit politique soit inaptitude donc man foofu ci laay yem quoi mais li ñuy jot comme information léeg-léeg day sax nëxal suñu xel yi parfois. waaw ñooñu moom kontaan naa suñu téye leen bu baax surtout Mimi Touré xam naa ne li may wax nii dugg si mais Mimi Touré dafa liggéeyalul askanam dara lu war a tax ñoo xam ne dina jàll bu jaaroon fa mu war a jaar doomu Kaolack bu toll ni moom kon dara du ko jafe. El Hadj Diouf mais kooku moom ay mbiram moom dama cee xamul lu bëri quoi. mais Serigne Mboup ak Rose Wardini jàll nañ noo ko gisee. Serigne Mboup ak Rose Wardini kooku baax na ba léegi ay doomu Kaolack lañ nañ jéem a jox waa Kaolack loxo rek. man Assou Mbaye laa tudd. waaw xam nga ñoom dañoo matal rek gis nga liggéey li ñuy wax politique amul tricher. waaw Serigne Mboup dafa matal Rose Wardini dafa matal ñu valider ko Maître El Hadji Diouf matalul ñu invalide Mimi aussi matalul mu invalide nañu gëm yàlla te xam ne nañ dem liggéey waat takkaat jaajee politique amul tricher les heures politiques ça paye cash Mimi président Macky Sall daf ko defoon premier ministre Kaolack te waa Kaolack mosuñu gis seen bopp mosu leen jàppale bu liggéeyoon li waroon a liggéey tey Kaolack du taxaw di laaj ñun ñoo koy jox waaye nag dafa deful li ko war fam dem di xëccoo bokk fa fii la bokk Madi Touré mooy maamam kon nañoo jàppale waa Kaolack la am conseil concerné li mu def mooy liggéey ba nga xam kenn ku ne la nga fay lañ la traité amul luñ la yokkal amul luñ lay wàññi. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. tur bi. waaw Mamadou Sow Alaaji Mamadou Sow dëkk Jalañ. noo gisee parrainage bi. parrainage bi daal li ma ci gisee daal. mais nit ñaa ngi wax. mais je crois que daal li ñu ci def daal mooy dafa jaar yoon. fichier bi nga xam ne moom lañ duggee def ko législative ba yaakaar naa fichier bi amul benn problème. nit ñi nag suñ la recalé il faut nga am argument yoo wax. mais nag je crois que daal man à mon niveau. yàgg naa ci parce que je suis un notable yàgg naa dund. xam naa ne daal fichier bi amul benn problème. waaw est-ce que xel nangu na Serigne Mboup ak Rose Wardini jàll ñu téye Mimi Touré ak Maître El Hadji Diouf. non jàll kii na parce que xam nga lu tax ku mel ni Rose Wardini mun na jàll parce que li mu def ci Kaolack Mimi Touré defu ko gis naa fi mu xarafal fi ay xale gis naa fi muy joxe ay don gis naa muy saafante un maire de la commune ku mel ni Serigne Mboup mais mun na am parrainage parce que au moins c'est un administrateur l'administrateur de la commune de Kaolack kay nekk le premier magistrat de la ville mais kooku mun na am parrainage. El Hadji Diouf nag maître El Hadji Diouf moom il fait beaucoup de bruit mais il n'a pas travaillé su liggéey nu mu waroon a liggéey fii ci Kaolack mun na fi am parrainage. élection yooyu sax nag donte ak seegul ñu bëri tiit ci waaye nag ci xew-xew diine yu bare bare ñu ngi cay yëkkati ay kàddu ka ñaan bokk na ci rek ziar koyel bañ doon amal rek ay bés ba ñu génn kilifa diine yi jaari nañ fa rek di sàkku ci ndawal buur yafa ne ngir rek ñu yeggee buur seen ay jafe-jafe gën na caa fës rek seen 4 kilomètres yoon yi nga xam ne rek rang la yëkkati nañu itam ay kàddu ñaax ak ñaan jëmale ko ci élection yi ñu dëgmal na Mouhamadou Ismaïla Dem ak Assane Diouf. réew Sénégal jamono bi ñu tollu ak lu man nit ki mën a waxtaane boo nekkee sëriñ beeg taalibe beeg politicien beeg keneen ki il faut nga tudd li nga xam ne moom la ñu jublu li ñu jublu am na ñu bari ñu ngi ci tiit coow li bari na te tabaaraka wa taala ki mu war a tànn jox la suñu réew mi di Sénégal tànn na ko ba pare bu
yàgg démb balaa tey kon li fi des rek mooy ñun rek ñooy def formalité yeeg carte yeeg wote bi ak nangam ak nangam loolu nag jarul kuloo jarul keex jarul yàkkante nañ ci ànd ak dal te damay faral di wax uutin bu rafet amin bu rafet yorin bu rafet yàlla refal la ci barke kon yàlla nañ ci yàlla tafa bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam leneen li ci tegu li ma doon wax sànq préfet yoon bi suñu diggante route nationale bi 4 kilomètres la waaye 4 kilomètres yu métti tey ba boori 1 heure dem 2 heures lañ soog a am ñi ñëw arrosé yoon bi maire dem bu bërki dem bu ba mu ngi cee taxaw fu mu lamb mu kaw a dëgër ba lu gën a doy xeemaan pompier Gambie tey ñoo ñëw arrosé li ñu yoon bi waaye nag Gambie mooy Sénégal mooy Gambie kon nag comme que 4 kilomètres la bugg naa kilifa yi dimbale ñu 4 kilomètres yi ñu defaral ñu ko yomb na leen lool waaye kilifa yi itam li ñuy wax naaj manul wowal luñ ko wonut kilifa yi fi nekk ses si ñun rak ñu ses si ñoom rak ñoo war a yeegal mbir yi kilifa yi ci kaw dégg ko ñu ñëw defaral suñu 4 kilomètres yi loolu daal bokkoon nañ ci li ñu ki leneen li si des yëpp alhamdulilahi rabbil alamina di sant ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla fayal ñu ñëpp képp ku fi teew tey koxel yal na la yàlla taxaw ci saa taxaw ci baatin te loolu wax jooju manuma ko jeexal te tudduma leen yéen journaliste yi bu ma bëggoon lim mën na am ma jum waaye jàpp naa journaliste yi yoom ñu ngi fi teew tey mi ngi noonu préfet bu Nioro Ismaïl Ibrahima Fall moom nag jëmaloon xew-xew ba daal dinay indi rek tontu ci seen ay càkkute fa dalal seen xel waaye jaaree na fa rek di sàkku ngir ñu tàggat ndaw ñi ba ñu mën a sàmm réew mi ngir jàmm rek am fi rawatina ci élection yi ñu dëgmal sàkku na ci kilifa diine yi ñu ngir ñu ñaanal réew mi Ibrahima Fall ak Assane Diouf. yéen ñi nga xamee nag yéen a ngi ñaanal réew mi ñu leen war a jàppale comme li ngay wax xam naa di nga ma wax sax dañuy ñaanalante waaye nag comme li nga wax rek ku nekk rek nañ la jox sa cër waaw ñuy sàkku tamit ñu ñëwaat kon di sàkku ñaan nga ñaanal réew mi te ñu jëm ci ay jongante mbirum élection ya nga xam ne ni élection buy am Sénégal coow day bëri ba nit ñi sax xaw a jaaxle waaye nag Sénégal dafa am aada bu fi am aada bi mooy indépendance ba léegi lu coow li bëri élection yi dañuy am ci jàmm bu weesoo ku ne dem liggéey kuy bay kuy sàmmi kuy nappi kuy xëy liggéey loolu mooy Sénégal waaye nag bu ñu koy waajal nag coow day bëri waaye loolu yëpp day ànd ak ñaan tamit donc ñu ñaan dëkk bi am jàmm ndax yéene bi nga xamee ni ñi nga xamee ne ñoom la ko yàlla teg seen loxo yéene bi ñu ci am ñu mën ko mottali comme ni ñu ko waxee am na lu état bi def waaye du ca yem ndax loo gis rek étape la donc doléance yu ñu fi mën a dégg tamit daañ ko remonté ku ko war a jot dana ko jot topp ba ca war a am daañ ko topp ànd ceeg maire yi ànd ceeg chef de service yi ànd ceeg kilifa yi tamit ñu topp ko lu ci war a am rek incha allah dina am ndax Sénégal dañu war a sant yàlla ndax mag ñi bàyyi nañ fi lu baax loolu na dañ ko war a sàmm ko ba li ñu yàlla defal ndax dëkk ñu wër yëpp dëkk bu ne am na problème bu fa am waaye naam ñàkkuñu problème sax waaye problème yooyu ñooñu am ñun amuñu ko yàlla musal nañu ci te loolu nag dañ ko war a sàmm ku ne bay ci sa waar jeunes yi tamit ñu continuer di leen tàggat di leen ñaax ndax ndaw mooy avenir u réew comme ndaw mooy avenir u réew ndaw bu yàqee réew mi lu mu yàq ci réew mi rek boppam la ko yàqal lu ñu ko de ñun réew mi bu yàqoo xale yi ñooy njëkk a ñàkk moo tax ñu war a continuer di wax ak xale yi leen sàmm leen seen réew ndax réew mi yéen a ko donn ndax mag ñi jeexal nañ yaakaar naa ku dem ba am 60 ans yow yaa ngi xalaat leneen donc loolu il faut aussi ñu continuer di leen ci ñaax leen sensibiliser ci loolu nga xam ni mooy avenir du Sénégal ci jàmm ak salaam rek la mën a am munul am ci fitna munul am ci leneen ku ñu ci bëgg a yóbbu nag ñu lànk. mu nekkoon Ibrahima Fall di préfet bu Nioro juróom benn fukki million ak juróom ñaar mooy li Daaru Salaam yokku ci at yak ren bi mu yóbbul xalif général des Mourides tegal ko ci nag benn almet ñaata million la Daaru Salaam jébbal sëriñ bi atum ren ji Mamadou Moustapha Mbaye ñeenti téeméeri million ak fanweer ak ñaar ci ay koppar la Daaru Salaam jébbal addiya sëriñ Muntaxa Mbàkke mu mel ni kon daaw mi ngi tolloon ci ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom loolee kon boo ko saraadee mel ni kon ren yokk nañ ci juróom benn fukki million ak juróom ñaar Daaru Salaam xalif ba nga xam ne moom moo fa teewal maam Cheikh Anta Mbàkke ànd ak taalibe yi dem ci sëriñ Muntaxa Mbàkke daal di koy jébbal saak boobee nga xam ne daanaka lépp koppar la rax ci dolli moom xalif Daaru Salaam daal di yëkkati benn paquetu almet jox ko sëriñ Muntaxa Mbàkke loole nag ci taarix ñuy wax ne maam Cheikh Anta Mbàkke moo ko daan def te lu mu ci jublu woon weesuwul wax sëriñ Tuubaa ni ko koppar yi lu la neex def ci bu la neexee jëfandikoo bu la neexee taal loolee bi nga xamee ni kon am na sëriñ Muntaxa Mbàkke daal dinay fësal mbégteem wax leen ni kon lii cosaan la te yàgg nañ ko def te it sëriñ Tuubaa nangu na ko moom sëriñ Muntaxa di wax ne nangu na doonu sëriñ Tuubaa képp ku nga xam ne murit nga yaakaar ko Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
fukki simili ak juróom-ñeent moo bootu ci gannaaw juróom-ñeenti waxtu fële ca garage Sibassor junjoon nañ leen ko ci boppu xibaar yi groupe Sunugal jël dogal ne lu jëm ci diggante chauffeur si ak alkaati yi bépp dawalkat rek bu ñu jàpp la nga nar a fay rek ci sa Orange Money wala boog ci sa Wave lay jóge ko chauffeur si nag joxe si seen xalaat ak seen gis-gis mu waroo lool Cheikh Tidiane Diagne moo amaloon doxantu bi. contravention ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di alkaati yi ak chauffeur yi jamono ji nag bu ñu la jàppee da nga koy fay ci saa si mu ñeel Wave ak li nga xamante ne moom moo di Orange Money li nag ñu jox ci kàddu dawalkat yi fekk baax ci biir diwaan bu Kaolack kenn ku nekk di wax sa xalaat ak nan nga gisee mbir mi ni mel nga xamante ne nguurub Sénégal moo jël dogal bi lee. dégg naa ko de waaye man de jotaguma ci. noo ko gisee baax na wala. waaw baax na kay moo gën a gaaw moom. yow nangu nga loolu quoi. loolu dara new ci looloo gën a gaaw. mais fii xaw na xanaa. waaw fii bloqué na moom. noo tudd. man maa la. fooy daw. man fépp laay daw. mooy amul seeral. waaw man damaa fees gàncax tey. man damaa fees am na temps. 30 secondes rek. baax na pour yow wala baax. déggu ma. Wave ngeen di fayee wala Orange Money léegi contravention. ñun lépp la ñuy fay dañuy fay Orange Money. waaw. commencé ngeen. non commencé guñ man commencé gu ma ko. mais dogal bi baax na wala. ça dépend rek. ça dépend si gars yi rek. di maanaam fay ko ci sa Orange Money su mënee am kay doo demante police moo gën a jàppandal. kaddu yi daal di waral lool waaye nag ki nga xamante ne moom moo di secrétaire transport fii ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack di wuyoo ci turu Pape Seck moom nag indi na ci xalaatam. ndax man ci sama yaakaar bopp day ba tey fii ñuy waxee ci Sénégal nii affaire yi contravention yi am na ci lu bari loo xamante ne bii leeragul ci boppu transporteurs yi wala chauffeurs yi nga xam ne ñooy dawal oto parce que lii yëpp bala ñu koo def war nañoo mën a leeralal nit ñi nii contravention bi excès de vitesse nangam ngay fay ku bëtt sens interdit nangam ngay fay ku franchir ligne continue nangam ngay fay wala nangam ak nangam. chauffeur bi nga xamante ne fekk nañu ko ci garage Sibassor d'accordul benn yoon ci dogal bi nga xamante ne nguur gi daal dina koy jël ndax nee na dafa jaxase lool li nga xamante ne moom moo di seeni xel la. man may sa joom. noo gisee fay ci Wave wala Orange Money. ndax chauffeur ñi ci jàng bëriwul. ñi ci xam nañ koy fay ak yooyu bëriwul. bu tardé nga bëgg koo pénaliser. kon yaa ngi def erreur. ndax yow il est tere nga amal affaire. léegi nag day poser problème. niñ doon fayee daal bu jeexee da nga xam ne sa yëf jeex na nga dem fay am sa jàmm. boobu léegi kenn amul problème waaye nii buñ ko defee dina am problème. ci suñu doxantu nag ñenn ñi nga xamante ne nangu nañu dogal bi ni mel dañoo jàpp ne lu ni mel sax war na tàmbali ndax mooy li nga xamante ne moo leen di arrangé ña ci des fekk jamono jógee di yuuxu wàllu di wax ne war nañoo toog ak ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ ji mu gën leen a indil ay leeral ci ana nan laak naka la maanaam nan la ñu koy fayee ak ci gan anam. mi ngi noonu Cheikh Tidiane Diagne laata ñoo am tontu dañuy des ak moom Pape Seck mu yokk ci ne mbir mi mën naa am jàngat lu nar a jaaxal ñu bare bari ndax dafa tey xel lool lan moo gën a jaaxal nit ñi Pape Seck. li gën a jaaxal nit ñi ci lii ñu bëgg a def nii mooy am na ci chauffeur yoo xamante ne bii day ñoom bu ñu amul Wave wala amuñu Orange Money wala amuñu loolu naka la ñuy jógee pour mën a fay ko ci loolu te it tey na xel man ci sama gis-gisu bopp yëf yi xaw naa tey xel lool parce que bu ñu fàtte ni état bi depuis bu yàgg ba léegi mu ngi am ay mesures yoo xamante ni mu ngi ko tëraloon ak ñun te ba léegi affaire bi leerut affaire bi ba léegi leeragut ci kaw loolu nag war nañoo xalaat bu baax ci suñu bopp am ay réserve aussi ci lii man de ma part personnelle dama yaakaar ne affaire bi war nañ ci tey tuuti war nañ ci tey bu baax it ba xam fan lañ jëm ak nan la ak naka la bala ñuy dugg ci lu mel nii parce que en général dañ ciy dugg ba ci biir mu am leneen lu laxasu ci biir wala lu ñuul ci biir loo xamante ne bii du neex a raxas wala du neex a kii contravention moom képp koo xamante ni alkaati ga taxu ci kaw tali bi di takk der muy gendarmerie muy alkaati muy leneen lu manti doon su oto ñëwee soit mu def infraction nga jàpp ko ni da nga koy verbaliser su fekkente ne bi constaté na ni infraction boobu lu am la nga ni ko da ngay fay contravention bi su fekkente ni bi moom daa xalaat ni da koy fay ci Wave wala da koy fay ci Orange Money ndax mu bañ a am attestation soit bu fekkente ni bi day bañ a dem police di ko régulariser foofu wala yu mel noonu ci boobu gis-gis xëy na mën naa am ci taxawaay bi pour bañ a pertinent wala muy ay pièces am di bañ a saa wala yooyu fànn boobu xëy na danañ ko gisee ni dana am lu baax ci moom waaye nag mbir mi am na ci ay jàngat yoo xamante ne bii dana xaw a jaaxal nit ñi tuuti. te geneen wàll ga secrétaire général national bu SYNAC di Serigne Kouta ne état fa mu leen bëgg a yóbbu ak gu ñu fa nañ leen may jàmm te bàyyi leen ñu liggéey te sax nag moom àndu ci tey ëllëg waxi nopp gannaaw ba mu jàppee ne rek dañoo juum ci boobu le dogal Serigne Kouta ak Cheikh Tidiane Diagne. waaw kooku dama ciy wax rek autorité yi def nañ ko waaye dañ ciy xaw a juum li tax dañ ciy xaw a juum ab chauffeur mën nga ko jàppatoo du am lu mu fayee ndax chauffeur boo xam ne oto bi borom def ko luy ay nit wala mu able ko jox ko chauffeur mu yéeg ci otoom yorut benn dërëm nga jàpp ko ci infraction ne ko da nga daal di fay fii ci kaw tali
bi wala du ma la dellu say pièces loolu yaakaar naa chauffeur du ko daal di mën tey fay ci Wave nag ñi am xaalis ko mën ñi amul xaalis mënuñ ko attestation yi ñu daan def suñu la defalee attestation jox la ko nga dem gendarmerie wala nga dem police bu dee police ñooy bind attestation bu dee police bi de contravention ñoo fa teg alkaati ba fa nekk soo ñëwee infraction bi nga am mu méngoog la nga war a fay mu génnee li nga xam ne mooy ay kayitam ne la lii ngay fay contravention bi lii lay nga fay nga fay ko mu bind ko jël ko dem verser ko trésor loolu ganu ko leer bu dee gendarmerie en même temps bu ñu la attesté nga ñëwaat ci biir gendarmerie sa attestation bi jeex nga ñëw ñu ne contravention bi lii ngay fay ñoom ñoo la attesté woon nga fay ci reçu yi nga xam ne trésor moo koy joxe nga fay ñu dem verser ba xaalis ba trésor loolu ganu ko wan a ma leer état na wóolu police ak gendarmerie état moo leen fi teg ñu dem nekk ay alkaati wala ñu nekk ay gendarme prêter serment waat ñooñu seen liggéey waruñ ci mën a def len loo xam ne état soxlu ko état bi dañoo bëgg yëf foo xam ne àggaguñ fa mooy fay contravention ci Wave am na koo xam ne mënut a fay Wave am na koo xam ne mënut a Wave soo ko bëggee fay loo Wave problème lay am nañ ñu bàyyi ci lañ doon fay ñu fayee ko nañ bàyyi chauffeur si ñu am jàmm may ñu am jàmm may nañu dal may ñu mën a liggéey ci li ñu def noonu li gën a wóor mooy police dafa prêter serment commissaire central dafa désigné ki nga xam ne mooy bureau contravention par commandant corps urbain ka fa nekk tey di dagg ay reçu ñu xam ko nit la koo xam ne lépp lu mu dagg contravention loolu mënu ko téye verser rek la def parce que carnet lay génn daggal la bu dee moom police la bu dee gendarmerie noonu la te xaalis bi gannaaw trésor dong lay jëm mu gaaw ak mu yéex a yem sa licence mooy na dem fa dem intalaaw taal te dana fa dem man daal ñu fay ci Wave moom Serigne Kouta moom en tant que secrétaire général national syndicat transport routier moom andu ci tey andu ci suba même su gënee man anduma ci parce que dana indi jiixe jaax ci biir chauffeur du Sénégal yi demoon nañ tournée poste kër ay li nga xam ne danañ fa def tournée pour diggante police ak douane ak gendarmerie ak eaux et forêt cadre unitaire de syndicat ñaan na ba lépp lu ñu doon fay ci visa si ñu doon visé foofu ci poste kër ay ñooñu autorité fa nekk may nañ ko ba yombal nañ ko ba chauffeur mënatu fa am problème. Serigne Kouta dañuy des ci tali bi ba léegi jéye amoon ca Sikilo ak ca Sakala doonoon ay l'accident yu métti tax na rek nit ña am njaqare lool ci tali bi sàkku ci nguur gi ngir rek mu gën a aar li nga xam ne rek moom mooy tali bi te it nag gannaaw ba jote nañu ci la ñu naan guide de la sécurité nationale jëm ci rek jàngal xale yi nu ñuy jéggee tali ngir wàññi l'accident yi nañu ko jàngale ci daara yi saytu itam li nga xam ne moom mooy pièces yi ak oto yi bàyyeekoo ca bitim réew waaye itam code de la route ñu cëral ko ngir kaarange tali bi Cheikh Tidiane Sarr ak Noa Biaye ñaanal yàlla ñu amoon ay gaañu ak i damm yàlla jàngal leen ko te ñaan yàlla ñun ñëpp ñu jóg nag sol suñu dàll xar suñu tàng tuba ci li nga xam moo jëm kaaraange ci kaw tali bi état doogu mënu koo xeex kenn ku ci ñun am nga ci rôle ak responsabilité moo xam booy dawal nga xam ne que damaa war a vérifier samay oto vérifier samay pneu xam nan laay jëfandikoo tali bi mais également su nekkee dama yor li nga xam ne moo nekk wàllu tali bi war koo defar ñu ne nañu dimbale ci pax yi nga xam ne ci kaw tali bi ñu ñaan nguuru Sénégal moom ak collectivité territoriale yi ñu ko toll seen loxo dimbale askan bi parce que sàmm askan bi dana bokk ci tali yi nga xam ne lépp dañoo xar ñu mën koo mën a defar bu méngoo jamono beneen bi également mooy li ci wàllu sanction yi ñu gis ne sanction yi dafa nekk lu war lu ñëw fu mu toll nii parce que ñàkk kaaraange ci kaw tali day delloo gannaaw li nga xam moo nekk koom-koom moo yokkute kon ñu wax nguur gi également na fexe ba sanction yi mu nekk lu ñu jëmmal ci kaw tali bi ba kenn ku ne mën a tënku ci li nga xam ne moom la code de la route santaane code de la route nee na bul def excès de vitesse code de la route nee na la na nga takk ceinture de sécurité code de la route nee na la nga takk casque de sécurité code de la route nee na la nga takk gant de protection kon loolu yëpp bu ñu ko jëfandikoo dana nekk mbir moo xam ne dana yombal dem gi ak dëkk gi mais également dina indi kaaraange ci kaw tali bi nguuru Sénégal partenaires yi góorgóorlu nañ ba indi nañ ko ab guide de la sécurité routière guide boobu tënk na lépp lu am dëxëñ nekk ci wàllu jumtuwaay goo xam ne suñ ko jàngalee xale yi nekk ci daara yi élémentaires yi danañ leen dimbale ba ñoom tamit dañ xam ne ñuy jégee parce que at mu ne jàppal ne chaque jour lu toll ci juróomi téeméeri xale ñu ngi ñàkk seen bakkan ci kaw tali bi saa su ne soo ko jëlee ci at mi yëpp gannaaw bu ñu tëkkandikoo ci chiffres yi nga xam ne OMS moo ko génnee 189 000 xale ñu ngi ñàkk seen bakkan ci at mu ne ci kaw tali bi loolu nag ay mbir yoo xam ne la dafa jéggi doy dafa mitti te ñu ngi kaa nakarlu moo tax ñu wax nguur gi nu mu gën a gaawee na jël document boobu muy le guide destiné aux enfants daal di koy dugal ci biir njàngale xale yi mu nekk loo xam ne dana leen jëriñ ci anam bu nekk beneen bi des aussi également ñu ngi wax tamit nguur gi nekk oto yi nga xam ne moom la ñuy importé ak pièces yi nga xam ne moom la ñuy importé jëlee ko bitim réew di ko indi ñu ngi ñaan nguur gi également mu xoolaat ka ndax pièces yooyu day yombal li nga xam ne moo jëm ñàkkaanange ci kaw tali te pièces yooyu ñu ngi koy dugal ci réew mi anam bu doy waar boo xam ne kon jot na nguur gi xoolaat ko bu baax a baax a baax. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñaar fukki simili ak juróom ñett jot fële ca centre culturel ñu waxtaanee wàllug aada ak cosaan muy 72 heures yu Siin ak Saloum daañu door seen yëngu-yëngu ëllëg ci àjjuma ji li gën a fës nag ci programme bi bokk na ci rek daañu sargal lenn ci ay doom yi Kaolack gën na caa fës rek El Hadji Ibrahima Gaye di directeur rajo Alfayda ndax taxawaayam ci dëkk bi El Hadj Fallou Kébé mi tëgg xew-xew bi moo ko xam la ñu teewlu ko. ren war nañ ci décorer ginnaaw parrain yi nga xam ne ñoo war parce que Kaolack région bi dafa yaatu am na maire yoo xam ne bëri war nañ leen jox seen i trophée diplôme fii ci dëkk bi tamit jël nañ ci ñaar ñoo xamante ne ci El Hadji Nguy Gueye xam naa ne mag la du mën a ñëw mais danañ ko jox trophée am ak délégation ci mbirum taskatu xaraab tamit jox nañ la El Hadji Ibrahima Gueye bu Alfayda moom it doyen la ci affaire yi seen si bi te taxawaay tamit ci liggéey bi muy def à côté de Medina Baye ci rajo bi ak jàmm ji mu am ak waa presse bi xale yi mag ñi ndaw ñi
stabilité bi muy indi ci doxalin kër gi taskatu xabaar yi loolu tamit dafay baax te li mu jaar ci Alfayda macha allah parce que doxalinu rajo bi dafa am lu mu montré parce que rajo bu ñu la ko joxee ba fi ñu yàlla tey fi ñu toll mu am avancement boo xam ne population bépp dañ koy dégg ak ba fii Jurbel boo demee dañ koy déglu loolu kon mérite la boo xamante ne moom parce que dafa tabax ndax bu ñu la joxee benn affaire mu am ñaari at ñetti at yàquwul mu dugg si ñeenti at bu juróom at macha allah rajo bi di am ay taxawaay bi muy taxaw kon loolu day firnde ne kii mérité na li ñu koy jox te jox na ci résultat boo xam ne kenn waru ko woon a sax di ko naam-naamee donc moo tax ren tey moom ñu bëgg tey en direct ci télévision TFM ci mbokk Kaolack yëpp autorités yi fay ñëw lépp ñu sargal ko joxaat ko gëddam ba pare xamal nit ñi taxawaay bi mu taxawaay te yaakaar naa bis boobu képp ku nekk ci bâche bi rek mën nga def même témoignage ak sa morom te yaakaar naa ñaari témoignage yu kii benn moo fay mën a am mooy li mu liggéey ni mu leen jàppee rek moom la ñu gis moo tax bis boobu man ak comité d'organisation bi ak presse bépp ñëpp ci ànd te den yaakaar naa loolu luñ rafetoon lañ ko. xabaar yi bitim réew. xibaaru bitim réew soxna Ngoné Ndiaye ren moo yore roppalaan yoon fan ak fan la ñuy dem. day xaadi gannaaw ba ma la nuyoo ba noppi nag jukki xabaaru biti réew yi ni ki tey jile ci suba gi daañu dem ca France Allemagne Équateur ak fee ca Grèce. xabaar yi bitim réew. ñu doore ko ca France foofee nag Gabriel Attal ma nga xamee ne moom la ñu tabb yees yelimaani jëwriñ ya moom nag ni ki démb rek ma nga doon amal ab jànnaloog taskatu xibaar yi doon ca xamle ne jamono ji nag sëgg na jëm kon ci tànneefu tabb nag ña nga xamante ne ñoo war a former gouvernement nga mu jiite gannaaw itam moom ba ñu ko falee yees yelimaani jëwriñ ci pàttali moom nag Gabriel moom mi Ndeye Khady at ya ma nga toll ci fanweer ak ñett mu mel ni ki nag ca ayam googe fekk na fa ay sumba kinaal yu bare bari yoo xamee ne jamono ji nag warees na cay jublu. xabaar yi bitim réew. ca Allemagne la ñu jëm Ndeye Khady foofee nag jàppal ne dooree ko ci àllarba démb ji jàpp aljuma dëkk ba nag dina yëngatu lool gannaaw ba nga xamee ne ñooy liggéey ca wàllum raay ba ak it nag ña nga xamante ne ñoo di béykat ya ñoo soobu cib grève bu ñu tuddee ab grève illimité gannaaw nag ñetti fan yooyee nee nañu bu ñu jotul seen i ay càkkutéef daanu dàbbaliwaat tax na ñu daal di tàggatémbe lu bare bari ca réew ma bokk na ca wàllum dem ga ak dikk ga waaye itam liggéey ca mboolee mi fànn ndax nag ni ki démb ba ñu ko dooree dañoo daal di galanu xàll ak tali ya nga xamee ne ñoo fa gën a mag lu ni mel nag daal di fay jurug joote ci wàllum koom-koom ga waaye nag Ndeye Khady bu ñu jëlee ci syndicat bii di GDL nga xamee ne moo lënkale ñooy liggéey ci wàllum saxaar ga ñoom nag la ñuy joytu bokk na ca kon wàllum payoor ak it nag ca anam ya ñuy liggéeyee waaye nag ca wet ga syndicat bii di DBV moom ni tamit nag daal di takkee agriculteur ya ñoom la leen metti kon weesuwul subvention ya nga xamee ne nguur ga daf leen ko doon jox te jamono ji mu daal di cay wàññi ka loxoom maanaam daal dafa daal di wàññi bu baax a baax subvention ga mu jagleeloon wàllu mbéy mi lu ni mel nag tax na ñu daal di nagamal seen ak liggéey ne naam itam nag syndicat yooyee amoon nañu ay toogaayu waxtaan ak kilifaay nguur ga waaye ba jamono ji nag taxul ñu jot ca seen i ay càkkutéef lu mu ci mënti doon mbir moomee daañu leen ko toppal ba xam ana fan la wànnent di mujje ak i gëtëm. xabaar yi bitim réew. ca Équateur moom foofee nag réew ma jamono ji ma nga ca guddi gu bët setagul maa ngi leen ko doon junju ndax nag gannaaw état d'urgence ba nga xamee ne président ba lancé war na ko nag jëmee rek ci l'armée ba ngir ñu daal di amal ay intervention wattu kaaraange réew ma gannaaw ba ñu nemmee ko rëccuk njiital waay Samba Boye ca kaso ba ñu ko tëjoon Ndeye Khady nag xibaar yooyee li ci yees mooy ne jamono ji dogal bu ni mel dafa tàbbal réew ma ci guut ndaxte groupe criminel ba nga xamante ne moo gën a mag ca réew ma te yëngatu ci wàllum narcotrafiquant ñoom nag jamono ji soob nañu réew ma kon ci la ñu tuddee ab guerre armée interne ba tax na nag fi mu ne nii ñàkkum kaaraange gu métti métti la ñu fa nemmeeku ci diirum ñetti fan yi rek ñoom waay Samba Boy yi def nañu fa ay musiba faat fukk ci ay bakkan ay élèves ak i policiers ñu def leen ay otage waaye nag li ci
ci mujjee doy waar Ndeye Khady moo dina ni ki barki démb dañoo dem nag ci ab télévision bu doon def émission en direct ñu ñëw ak seeni ay ngànnaay daal di fay tiré ay sox waaye itam daal di fay yóbbaale lim bu takku ci ay journaliste ak i liggéeykat def leen seeni otage ci pàttali nag mbir moomee ma nga amee ci ab dëkk bu ñuy wax Guayaquil ca Équateur. xabaaru tàggat yaram. xabaaru tàggat yaram Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Ndeye Khady maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree football amateur ginnaaw ay jafe-jafe ak xeexook yi amoon na ca jogante AS Daara ak Ndar Géej fédération sénégalaise bu football démb la jël ndogal nag daal di ajandi li nga xam te ne moom mooy stade Bassirou Ndiaye ba ca Daara seen jogante nag ñi di waa Daara des na ko amalee ca stade Albouri Ndiaye ba ca Louga ñu dem ca dënd ko Europe demi-finale super coupe d'Espagne tey ci ngoon bu juróom-ñaari waxtu jotee FC Barcelone mooy laaleeg Osasuna quart de finale coupe d'Italie Juventus di laaleeg Frosinone bu juróom-ñetti waxtu jotee seen rubrique à l'affiche tey Ndeye Khady ñu ngi ci groupe A bi. fanweeri édition beeg ñeent bu coupe d'Afrique des nations mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen rubrique à l'affiche ñaar fukki équipe ak ñeent ñoo nar a xëccoo trophée bi ëpp solo ci football africain ca Côte d'Ivoire 2024 fanweeri édition beeg ñeent ñaar fukki équipe ak ñeent juróom fukki jogante ak ñaar ci juróom benn stade ci biir Côte d'Ivoire. Bienvenue à l'affiche. tey nag ñu ngi ci groupe A bi dëkk boo xamante ni mi ngi ci Afrique occidentale ñu leen di dàkkantele ñay yi Côte d'Ivoire nag jël na ñaari yoon Coupe d'Afrique des Nations ci atum 1992 ak 2015 ci ñaar yëpp réewum Ghana la ci dóor ba ñu demee ca teg dóor ya lu ëpp ñaar fukki qualification ak ñett la tey ci loxoom jëm ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations mennum Égypte dong moo def lu ko gën ñetti phase finale ci Coupe du Monde ci atum 2006 2010 2014 waaye mosul génn ci premier tour bi équipe bu Côte d'Ivoire bi nag mooy juróomeelu sélection bi gën ci Afrique ndax am nañu juróom-ñetti médaille ñaari ci or ñaari ci xaalis ñeent yi ci bronze équipe bu Côte d'Ivoire bi nag jogante bu njëkkam mi ngi koy amal fukki fan ak ñett seen diggante Guinée-Bissau ci tijjite Coupe d'Afrique des Nations réewum Guinée-Bissau boobule ñu leen di dàkkantele Azul tous ñetti phase finale ci Coupe d'Afrique des Nations atum 2017 2019 2021 ak 2024 mësta dem ci Coupe du Monde mësta dem ci Jeux olympiques beneen dëkk bi di Nigéria jël na ñetti yoon Coupe d'Afrique des Nations atum 1980 1994 ak 2013 fukki participation ak juróom-ñett Nigéria nag yéeg na fukki yoon ak juróom ci podium bi di ab record fii ci Afrique Nigéria ci atum 1996 ba léegi moom mooy sélection africaine bu njëkk bu jël médaille or ci Jeux olympiques seeni football kat ñu leen di dàkkantale Green Eagles maanaam aigle vert yi beneen réew mi di Guinée équatoriale ñetti phase finale ci Coupe d'Afrique des Nations résultat bi gën di ñeenteelu place ci atum 2015 la ko amee woon mësta dem Coupe du Monde mësta dem Jeux olympiques équipe bi nag ñu ngi leen di dàkkantale Zalang National ñu ngi ci groupe A bi Côte d'Ivoire Guinée-Bissau ak Nigéria ma goog Ndeye Khady gannaaw ba la yàlla lekk day yu jàmm li ma gën a defal ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay yi El Hadji Seydina Omar Cissé lañ ci àndal. lan bi kum Mimi Touré Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany boo moytuwut fa ñoo nar a ànd nekk benn ci wote 2024 yi ngir jëlee fi système bi te mooy yéen a kaay ñu ko xamal yéen a kaay bi ne ñoom ñett ñoo nag bu ñu àndee fa nar a garaaw de turbine yéen a kaay na ko waxal wax ji bu ko raay Ousmane Sonko so ànd ak Bougane Gueye Dany ak Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ak Mamadou Diop Decroix candidat buñ joxañ kooku mooy gagné élection yi amul sax sikk sàkk juróomeelu président bu Sénégal ñoom ñooñu ñoo ko nar a fal yaaw seetal ñoom ñoo ñu doon xeex système bi xam nga fañ leen a xeex ba tere leen a bokk ci wote 2024 di jaaree ko ci parrainage bi moo tax suñu àndee nekk benn ñoom ku jégi te loolu mënta ñàkk fi mu toll nii ku ñu wax sénégalais yi woteel ko kooku la ñuy woteel le mandat yéen a kaay mel ni ku naan leen bokk maa yéen gis-gis de man faa jàpp ne ponkal yooyu nga xam ne ñooy opposition radicale bi nga xam ne naru ñoo bokk ci wote 2024 bi ndax parrainage bi moo leen génnee muy ñoom Sonko ñi mel ni moom seen ak ñàkk bokk loolu fa baax ci Amadou Ba fa mel ni gaañu fa ñoo xàllal yoon Amadou Ba ngir mu gañ a wote yi le verdict yéen a kaay ne Amadou Ba mii mën naa
gañe wote yi de 2024 ponkal yi nga xam ne ñoo ko jaaxaloon fi mu toll ni bokkuñ ba pare njiitaram Macky Sall fa koy jàppale moom Amadou Ba ba pare tamit mu nekk homme d'état l'observateur na ko hëy faala ci yokkal leen ñaar fukki candidat yi ak benn jàllaguñ de xam na ñoo xam ne fa ñoo nar a fori neew duñ bokk ndax dëgg la jàll nañ ci parrainage bi waaye am na yeneen yu leen di xaar yoo xam ne mën nañ leen caa daane yow seetal casier judiciaire bu set wecci ak sañ-sañ bi nga xam ne conseil constitutionnel am na ko ngir lañ bët candidat bi ay mbiram ku mel ne Karim Wade alamaanu 138 milliards yi fa ko war a fay de ñu ne déeta waayeti am na candidat yoo xam ne li ñuy wax quitus fiscal moo leen nar a sànk maanaam ñàkk yoreel état bi benn bor ci impôt bi ak pièce bi nekk ci kanam candidat indépendant yi lii lépp tax na gaañu rëcc guñ de turbine yéen a kaay na ko hëy faa lay xamal leen gis nga parrainage bii wàllu fichier yi problème la benn ngi noonu ñaar ay attekat joxe nañ fi dogal administration bi bañ koo jëfee te mooy kaaw Ousmane Sonko ba tax wote yii soo moytuwut bu ñu wotee ba pare ay problème rek moo fi nar a am moo tax sax ñeen fukk ak benn candidat yi nga xam ne fañ leen a seppi ci parrainage bi ñoom fa ñoo wax ne fa ñuy porter plainte waa conseil constitutionnel ndax nee nañ fa ñoo sàcc seen parrainage ya laa si ne kaay dëggal ko na ay plainte moom lañ def jëmale ko ci conseil constitutionnel maritew ñaan sax nee na moom i tamit kele ba mu joxe woon gars yi fañ caa dugal remplacer ci yeneen tur yoo xam ne moom xamuñ ko maanaam ci ak tappale ci lañ ko génne Mimi Touré ne li gën a garaaw sax mooy lu jege benn million wu sénégalais yoo xam ne fi mu toll nii gars yi nee nañ nekkuñ ci fichier électoral bi maanaam keroog wote yi suñ demee fañ leen di wax ne yéen du ngeen wote te ñoom wote woon nañ wote yi weesu loolu fa garaaw trop ba tax l'évidence yéen a kaay ne waa yéen est-ce que foog ngeen ne wote yi dana am 25 février 2024 critique yéen a kaay na ko en tout cas daal ñeen fukki fan ak juróom fi mu toll nii moo dox suñu digganteeg moom te bële xel yi fa teey enquête yéen a kaay ne opposition bi kay fa ñoo tuumal conseil constitutionnel ndax ñooñu ñu wax ne mat la wuñ ay parrainage ne neen seen parrainage yi gisuñu ko te ma nga woon ca kele ba wala fa jir yéen a kaay moom faqee amal jàngat ci candidat yi nga xam ne ci bennoo lañ bàyyeekoo ñoom Mame Boye ak Alek Boun Abdallah Dionne candidat bi nga xam ne nag moo yóbbu woon député yoo xam ne baaxuñ maanaam nekkuñ ay député ne moom lañ parrainel muy Thierno Cissé tey ci alxamis ji ci lay jàkkaarloog attekat bi l'observateur moo ñu ko xamal leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne fi mu toll nii nguur gi daal li ñuy wax propagande ci lañ nekk njiitëram Macky Sall fi mu toll nii ay mbedd ki barab Ndar am na buñ ko fa tuddee Ndakaaru am na mbedd buñ ko fa tuddee soxna Marème Faye Sall ñu tuddee ko ab hôpital ca Fatick yoreer yéene kaay ne lii moom kenn mës na koo gisam boo jiitee réew kay fa ngay liggéey soo wàccee ka la remplacé bu ñëwee gis na li nga liggéey baax na mu delloo la njukkal tuddee la ay place comme ni njiitëram Macky Sall def Abdoulaye Wade rek ca stade ba ak Abdou Diouf waaye tuddee sa bopp wala say jege ñaa la tuddee la fekk ba tey yaay président loolu kenn mës na koo gisam la mu gis ba wax ñu ko moom info yéene kaay mooy ne njiitëram Macky Sall dëgg-dëgg plan Sénégal émergent bii lim liggéey ci réew mi ci lu baax lim suqali ci réew mi fa mu fekkoon réew mi ak fu mu ko yóbbu ci suñu wàllu koom-koom fa baax ba jéggi dayo moo tax yéene kaay bi fa toj rajaxe plan Sénégal émergent bi mboolam jéego yu mu def ci réew mi te lépp ak njiitëram Macky Sall la Direct News yéene kaay moom fa ñoo xaman na aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru activité yi tàmbali na avion ya waaye jafe-jafe bi mooy ña ngay junj ay matériel yoo xam ne kenn xamul fu mu xaw Tribune yéene kaay moom fa mu xaw tey mooy kàddu njiitëram Macky Sall mi nga xam ne fa doon dal ci kaw taskatu xibaar yi yu Sénégal yi seen doxalin waaye ki ñuy wax Birahim Seck Forum Civil moom it fa tontu njiitëram Macky Sall na ko mu xool jëm ca Cour des comptes point acti yéene kaay na njiitëram Macky Sall kay lim attaqué yenn journalistes yi rawatina ñi nga xam ne dañuy def li ñuy wax revue de presse nañ koy defee fa koo ñaawlu ba sàkku ci waa CESTI yi tàggat taskatu xibaar yi ñu xoolaat seen tàggat gi waaye journaliste bi ñuy wax Babacar Fall nekk RFM fa xamal ab jàngat démb bu tontu njiitëram Macky Sall ñaawlu doxalinam woowu ba moom journaliste ba fa wax na léegi ña ngi koy saaga ak a tëkku ci ak faat ndax la mu wax njiit réew mi Madiambal Diagne ne waa man faay laajte Babacar Fall mii fan la nekkoon bi ñu jàppee journaliste bi ñuy wax Pape Alé Niang tëj ko ñaari yoon kaso kenn déggul mu jàppale ko te moroom journaliste am la ñu ne déetewaay Walf Fadjri bi ñu daggee signalam bi télé ba tëj kenn déggul Babacar Fall ñaawlu ko léegi njiitëram Macky Sall wax rek muy dal ci kawam fekkee kay fa ngaa bañ ku laal journaliste wala ku ko jaay doole wala ku ko tooñ booy kaas ngay kaasal ñëpp ba tey Madiambal Diagne ne mbootaayu taskatu xibaar yu bëri tamit kenn déggul leen ñu kaas ci liñ fi def journaliste yi lii yéene kaay moom fa ñoo xamal ne autoroute à péage bi la fa xam du jàmm de yaaw seetal xat bu yàlla sàkk fukki junney oto ak ñaar fañ ciy paan junney accident oto fa ciy am bés bi yéene kaay moom fa xëy addu ci ñàkk kaaraange ci soldaar yi ci géej gi marine nationale jaaykati dorog yi fi mu toll nii fañ faa lëmbee barsamba barsàq bi moom faa ko jëlale Dakar Presse yéene kaay na njiit réew Macky Sall fa sàkku ci Amadou Ba na gaaw génnee bilan lépp loo xam ne moom njiit réew mi def na ko ci Sénégal ci wàllu social ci lu baax GP yéene kaay na njiit réew mi ngi waajal inauguration daloo BRT bi feñoo seetlu nag ne fi mu toll nii Barthélémy Dias moom boole nañ ko ci yëf yi léegi ko yéene kaay moom fa ñoo xamal ne xale boobu am juróomi at te ñu fekkoon ko mu faatu ca biir oto ba ca kër Mbay Fall ay mbokkam daal fa ñoo mer ba futtu tax ñu dem song attaqué kër borom oto ba gendarmerie bu taxutoo nag moom lambaay fa fay ñaaw mbokki xale bi nag fa ñoo wax ne bu leen kenn wax na xale bi yàllaa ñëw mu faatu déedéet fañ koo rey soxna yi nga xam ne ñi ngi bëgg a dee ci coono ak natt bu leen yàlla teg ndax fa ñoo am ay jëkkër yoo xam ne fa ñuy màndi tey moom la l'observateur xëyee
yaaw seetal fa ñoo seetlu na Sénégal fi mu toll nii fa xam soxna yoo xam ne seeni jëkkër fa ñuy naan ba màndi wala ñu tux yàmbaa ba màndi su ko defee fa ñu ñëw kër ga nag di ko zëmbale rajax ko tasaare tàngal ko ba mu tàng benn soxna ci yéene kaay bi nee na man li ma gën a métti mooy sama jëkkër su màndee ba ñëw ci kër gi fay yuuxu koñ bi yëpp buñ dajee na ko lan la mu ne maa bëgg a ànd ak sama jabar looloo tax may yuuxu foog nga ne loolu jàmm la loolu du weeraange te man saa bu ma soxlaa du ma ko bañal dara kon na ma ko wax rek moo gën muy yuuxu ni xale waa ma ne xam nga waxoon naa fi nattu gënte métti jabar ju bon waaye tamit tey faa leen di wax ne bokk na ci nattu yi gën a métti tamit ci jigéen yàlla dénk la jëkkër ju bon jëkkër ju ñàkk yërmande waaye jëkkër juy màndi moom fay naqaree li jënti jaajëfal leen mbokk yi ci ànd beeg teewlu bi la référence internationale jaajëfal ko bu baax a baax Mamel Hadji Libaas Mbaye mi nekkoon ci xarala gi yéen ñu pare woon ci déglu bi jàmm keddalu jàmm dañ leen koy ñaanal di ko sàkku ci yéen jaa ngeen jëf. Le journal Ndeye Khady Sadio.